بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنعتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريكا في الملك. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى أبدا. فأيها المسلمون الكرام، فخطبنا اليوم يدور حول الحب الدنيا وما فيه، لأن الدنيا هو دار القرار. فأن الله سبحانه وتعالى قال: وأما من تقى وأثر حياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وفي هذه الآية الكرام تدل بأن الدنيا هو دار القرار. وقال أيضا الله سبحانه وتعالى في كتابه: ومن أراد العاجلة أجلنا له فيه، أي بمعنى ومن أراد الدنيا فأن الدنيا هو دار القرار. وجب للمسلمين أو للمسلمين يجتمعوا غدا في عباد الله والإخلاصه وتقوى الله، واتركوا هذه الدنيا الذي قرى كل ملوك والأولياء والعلماء والأغنياء، كما قال الله تبارك وتعالى في كتابه أيضا: وابتغ فيما آتاك الله دار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. أي بمعنى فلا بد للمسلم الاستعداد الغد وتفكر في أوامر الله سبحانه وتعالى كالصراط والمرور والعقاب والحساب، والجنة للمسلمين والجحيم للكافرين. وقال الله تبارك وتعالى في كتابه أيضا: وما حياة الدنيا إلى متاع الغرور، سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنات عرضها كعرض السماوات والأرض. وفي الحديث قال النبي صلى الله عليه وسلم: حب الدنيا رأس كل خطيئة. وقال أيضا النبينا محمد صلى الله عليه وسلم في رواية البخاري والمسلم: الدنيا سجن للمؤمنين والجنة الكافرين، متفق عليه. وقال أيضا: الدنيا كن في الدنيا بمعنى كأنك غريب أو خابر السبيل، أو كما قال الشيخ أحمد بامبا في قوله: أقص من دنياه الزادي للجنان وانقاد لي أواولي سوى الجنان. وقال الشيخ أحمد بامبا: من انتقل إلى جوار ربه وذهب إلى قبره فسأل: ما أمرك وما أحبك اليوم؟ فقال: في هذه الأوقات أحب أن أرجع إلى الدنيا كي أستطيع أن أعبد الله شيئا فيه. وقال الشيخ: وأرقب الأشياء للأموات رد إلى الدنيا مع الحياة. يغفر الله لنا لي ولكم ولسائر المسلمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. suñu xutbaab tey nag dañ koy jëmale ci bëgg àdduna ak li mu mën a indi ci ay gaar-gaar wala li mu mën a indi ci ay gàllankoor. borom bi subhanahu wa taala di ñu yedd, di ñu fàttali bu baax nag ci kër gi ñu nekk muy àdduna, di wax ne nañ moytandiku kërug àdduna gi te fàttaliku kërug ëllëg. ndax day képp koo xam ne topp nga mboosóorum àdduna mi bañ koo bàyyi, na nga xam ne daal jahim mooy sa wàccuwaay fal iyaasu billahi taala. waaye tamit borom bi subhanahu wa taala dañu wax ba tey ne képp koo xam ne da ngaa bëgg àdduna ngoog bàyyi na la ak moom. waaye képp koo xam ne da ngaa bëgg ëllëg a ngi ñëw te mooy walal axiratu xayrun wa abqa. inna haza la fi suhufi ula suhufi ibrahima wa musa. ëllëg day mooy kër gi nga xam ne du mas a jeex te du jeex, te itam du kër guy daaytalu, du kër guy tàng, du kër guy indi coona, du kër guy indi dara, waaye kërug bànneex, kërug tawfeex, kër goo xam ne yaa ngi fay fekk ñu lay toppatoo ci kullu fànnin.
ku mel ni wildaanul muxalladuuna ya ku mel ni soxna yu tedd ya nga ca fekk te sëñ Tuubaa di leen misaal ci Amar Suleymaan di wax ne mir'atu azwaajiha abdannahunna naam isnuru abdaaniha yu si siraajaati. mbokk jullit yi nañ moytandiku àdduna ak li ci biiram te xam ne këru gu waraakoon la. moo tax yàlla sax subhaanahu wa taala mu ngi ñu wax ne nañ moytu àdduna ak li nga xam ne nekk na ci biir àdduna ndax daf ñuy war waaye nag bu ñu moytu àdduna moytu goo xam ne itam day waral fuñ ñu fekk ñuy sàggan ba bàyyi suñu cër bi ñu war a am ci àdduna. moo tax mu ne la nag wabtaqi fi ma ataaka allahu daaral axira waaye wala tansa nasiibaka min ad-dunya nan bàyyi xel àdduna xam ne dañuy war bis dina ñëw ñu takk ñu delloo ñu fañ jóge woon te suñu marjaamu ilallahi tabaraka wa taala waaye nag lu mën a xew itam nañ bàyyi xel ne yàlla dañu fi indi ngir ñu jaamu ko. waaye borom bi subhaanahu wa taala ay tamit wax na ne àdduna day kër gu waraakoon la kon li ñuy def mooy nañ buubu ñun ñëpp aw ci yërmande yàlla saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatun arduha kardi samawati wal ard. àjjana joo xam ne yaatuwaay gi mi ngi toll diggante asamaan ak suuf àjjana joo xam ne yaatuwaay gi mën naa dem ba gën a kawe loolu kon kenn waru koo jënd ak kër goo xamante ni kër gu xat a xat la ci jullit ñi. buñ demee ci hadis dañuy fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne daal ad-dunya sijnun lil mu'minin wa jannatul kafirin. xataay bi àdduna xat ak tënkuwaay bi àdduna tënk jullit ñi moo tax yonente bi wax ñu ci hadis ne àdduna daal kaso la ñeer jullit ñi waaye àjjana la ñeer yéefar yi nga xam ne gamuñu seen borom subhanahu wa taala. waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diñu waar ci àdduna ak mbon gi mu bon te xamuñu daal xubbu dunya ra'su kulli xati'a. mbokk yi ndekete bëgg àdduna daal mooy bopp bépp ñaawteef. nit ki tànk mën na dagg muy dox nit ki loxo mën na dagg muy dox nit ki mboolem cër yi nopp mën na dagg muy dox bët mën na bañ a xool borom di dund waaye bopp munul bañ a dox borom di dund. kon bu yonent bi ñëwee ne xubbu dunya ra'su kulli xati'a mooy ne àdduna daal mbon gi mu bon tax na boo ko jàppee daf lay tënk te fam la jëmee mooy fa iyaasu billahi taala mooy jaxim gi ñu waxoon sànq ci ginnaaw. waaye tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal ñu ba tey ci xadis ne kun fi dunya ka annaka gharib aw qabilu sabir. nekkal ci àdduna mel ni ab doxandéem wala kuy jéggi yoon. mbokk yi ku dem ci dëkk diggante ba ngay defee ngan gi ak fa ngay ñibbee sàcc xaju fa. mbokk yi ku jéggi aw yoon diggante bi ngay jéggee yoon wi jàll ca weneen yoon wa dem àll xaju fa saw xaju fa lenn xaju fa lu dul jéggi gi nga war a jéggi yoon wa rek jàll mooy àdduna gi ñu ñëw pour examiner ñu. suñu jàmbaar ji xaadimu rasul nafaana allah bi barakatihi wax ci ne aqasu min duniyaahu zaadi lil jinaan wan xaadali xawaa wali safal jinaan. àdduna daal nañ fi ñëw ngir wut fi sërica boo xam ne dinañu mën a delloo ëllëg yawmal xiyaam ñu jot ci fay yoonu yàlla suñu borom subhanahu wa taala di fay. moom day bañ na ba dañuy yee ci téeram bu tedd ba di masalikul jinaan ne gaa yi nga xam ne dañu fee bàyyi koo faatu boo leen laajoon lu ngeen gën a bëgg ñu ne ñu dellu àdduna donte ne benn saa la ngir man faa jaamu yàlla loo xam ne dinañu jariñ ëllëg. kon mbokk yi ñi nu jiitu comme que dellu si lañ bëgg ñun ñi fi nekk war nañoo góor la bala ñoo dem ndax kenn mënut a dem di dellu si. yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp defal ñu tawfiix ak najaaxa bi nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yaghfirullahu lii wa lakum wa li saa'iril muslimin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.